salaamaaleykum. Am ay leeral yu ñu def ci waxi oustaz Omar Sall démb rek am na ku ñëw Facebook di commentaire naan ma ba léegi dégguñu la ci waxi oustaz Omar Sall yi man yàlla dogal na am na sax ay mbokk yi ma envoyé vidéo bi. Am na sama benn xarit sëñ Abdou Karim envoyé na ma ko ba ma dem ci lien bi waaye jotuma ko déglu ba mu jeex. Waaye démb damaa ne balaa ma ciy def vidéo naa ko déglu ba noppi ba xam oustaz Omar Sall lan la wax. Ba ma ko dégloo nag gis naa ne oustaz Omar Sall am na ay njumte yu mu def ci vidéo bi te kuy wax ku ne xëy na yàlla dina dogal bés boo xam ne ci ngay fakkastalu muy qissatu Marsad ibn Abi Marsad al-Ghanawi. Qissa boobu lim ci nettali ak baat bi mu ne saxaaba yi ñu mënoon bàkkaar lañ mu nekk ay njumte yoo xam ne boo dajalee vidéo bi bari na ay njumte lool. Am naa yaakaar nag xëy na nekkul lum tey nekkul jubluwaayam kuy wax nag di nga fakkastalu. Bu ci jiitu mooy qissa bi le fait que mu wax ci Marsad ibn Abi Marsad al-Ghanawi ak soxna Sidi Anaq dañ doon njaaloo. Loolu le fait que mu wax ko rek dèjà njumte la te it nag njumte loolu dal ko dal nañu baree bari. Am na sëriñ bu mag boo xam ne siiwee na lool ci wàllum tafsir fii ci Sénégal bugguma tudd turam moom déglu naa ko mu wax li nu mel. Qissa boobu daf ñu bëri dañ cee waru te aslan boo demee ci téere kutubu tafasir yi nekkul loolu nga ciy fekk. Xaritam la woon yàllaa xam seen xaritoo naka la demee woon. Soxna si nag soxna su xawoon sàgganu la. Beneen bi ci topp mooy sababu nuzul bi mu wax ni mooy sababu nuzul aaya bi nag ci suratu nuur muy azzaani laa yankixu illa zaaniyatan aw mushrikatan wa zaaniyatu laa yankixuha illa zaanin aw mushrik wa hurrima zalika alal muminin. Lii sababu nuzul bi boo demee ci kutubu tafasir yi dañ cee wute. Beneen ba ci topp mooy nee na Jalaalayn indi na ko Jalaalayn indiwul qissatu Marsad ibn Abi Marsad al-Ghanawi loolu nekkul ci Jalaalayn. Jalaalayn li mu indi rek mooy dafa am ay jigéen yoo xam ne te foofu la ñuy duggee ci asbaabu nuzul yi nga xam ne ñoo wàcc ci aaya bi. Jalaalayn li mu wax rek mooy dafa am jigéen yoo xam ne ay bagaaya lañ ay bagaayaat yoo xam ne dañoo nekkoon ca Medina yàlla dénkoon ne tuuti koom ñu nekkoon ñoo xam ne nag yaakaar naa dañuy leeral ci nikaaxul xit ak yi ñuy demee mosoon nañ ci def vidéo leeral nañ ko. ñooñu dañoo nekkoon jigéen ñoo xam dañoo sàggan woon di jaay seen bopp nekkoon ay musaafixaat ay muttaxizaat axdaan. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay pauvre ci yenn ci saxaaba yi dem ci yeneen bi ndax ne ko ndax mën nañ takk ci ñii ndax ñooñu boo leen mosaan a takk dañ lay wàcceel dépasse ndax mën nañ takk ci ñii comme que yoruñu ba keroog ñuy woomal ñu mën a takk ci góor ñi ak jigéen ñi nga xam ne ay jigéen ñu baax lañ comme ni mu ñëwee ci yenn kutubu tafasir yi yeneen bi tere leen ko. Am na ñu wax ne loolu mooy sababu nuzulu laaye ji. Am ñu ne déedéet dafa am soxna su Ummu Mahzul dafa am benn saxaab bu ko bëggoon takk loolu moo nekk sababu nuzul aaya bi. Loolu it da nga koy fekk ci kutubu tafasir yi. Beneen ba ca topp mooy oustaz Omar Sall bu waxee saxaaba yi ñu mënoon bàkkaar lañ saxaaba yi li nga xam ne moom lañ def lu jiitu lislaam moom war na jàng qissa Xaalid ibnul Walid ak Amr ibnul As ba ñuy tuub. Lan lañ wax yenente bi mooy li ñu jotoon def lu jiitu lislaam nag ban atte moo war ci ñun yeneen bi li mu leen tontu mooy al islaamu yajubu ma qabla lépp loo def lu jiitu lislaam du la ko toppee bu doon sax da ngaa def. Te Marsad ibn Abi Marsad al-Ghanawi mi mënuñu taxaw ci ni daan na njaaloo ak soxna si mënuñ cee taxaw ndax téere yi indiwul loolu kon loolu njumte la loo xam ne ci oustaz Omar Sall njumte la lu bàyyeekoo ci moom. Beneen ba ca topp mooy gis nga xeetu waxtaan yi ni mel ba ci saxaaba yi dayoo ak cër bu ñu leen war a jox bu ñuy wax ci ñoom war nañ xool suñu làmmiñ jubal suñu làmmiñ ba duñu am yenn fakkastalu yi nga xam ne day xaw a ñagas ñi jëmee ko ci seen jëmm yi loolu nañ ko moytu bu baax a baax. Soxna si xaritu Marsad ibn Abi Marsad al-Ghanawi la woon yàlla xam cofeel dox na seen diggante wala doxul seen diggante lan lañ sekkoon lan lañ doon def téere yi xóotaluñ ci loolu ala kulli xaal ay xarit lañ woon. Marsad ibn Abi Marsad al-Ghanawi nag daan jëlee ay jar mooy ay prisonniers de guerre ca Màkka di leen yóbbu ca Medina ci jullit ñi di leen rëccal ak yi ñuy demee ba mu ñëwee ci guddi nag soxna si ne ko ndax daw ñëw fanaan fii mu ne ko déedéet fii la téere yi yem ci mbir mi duma fanaan ndax sama diine dafa araamal ci mbir mi. Léegi nag moom dem na ba bëgg a takk ndaw si mu laaj yenente bi aay bi wàcc am na téere yi indi loolu d'accord waaye kantaa jëm ñi wax ne dañ doon jaaloo loolu moom njumte la mënuñ cee sori. te it nag mais bu loolu amoon ba mu koy def nekkutoon as saxaabi ndax dafa bokk ci nekk ab saxaabi mooy man laqiya nabi wa amana bi wa maata ala zalik koo xam ne dafa daje ak yenente bi gis ko dund ak moom gëm ko faatu ci ngëmam gi kooku la ñuy woowee saxaabi. Kon ku nekk ca kéefar ga jëf ay jëfam saxaaba yi baree bari xëy na am na ay njumte yi leen daboon ci seen dund lu jiitu lislaam mais loolu kenn du ko compter ci ñoom keroog bañ tuubee. Xaalid ibn Walid ak Amr ibn al-As loolu la leen yenente bi waxoon kon loolu njumte la te jàpp naa ne oustaz Omar Sall war na ci mën a dellu ginnaaw ala kulli haal. Beneen biit mooy ñi nga xam ne boo corriger seeni oustaz defoon naa ci vidéo ñiy merakate baka dal ñëw ci commentaire yi di wax lu leen neex ñooñu xanaa dañoo fàtte ni ñoom seen oustaz yi ay nit lañ dañuy fakkastal dañuy juum seen oustaz yi seen bopp war nañu reconnaître loolu. Léegi
naka la ab oustaz toog di nettali ay njumteb saxaaba ay saxaaba yoo xam ne ginnaaw yonent bi bokk nañ ci ñi gën ci xeet bi liggéeyal ci lislaam loo xam ne yaakaaruma nit dina ko liggéeyal lislaam nga am courage u taxaw di nettali seeni njumte ak seeni bàkkaar yow buñ la corrigé am say booy ak say fan si ñëw ci commentaire yi di attaqué ku la corrigé léegi loolu ñu teg ko fan képp kuy wax ci lislaam diine ji amoo ci dayo boo xam ne ak gaj foo xam ne da ngay wax naka sudul noonu ni bàyyi la mu jàll déedéet dañ lay corrigé léegi nag naka ngeen di amee courage di déglu ñuy nettali ay njumteeb saxaaba wala ay bàkkaaru saxaaba ngeen ne cell dérangé wu leen seen oustaz fakastalu ñu corrigé ko ngeen di mer loolu man laa mënta comprendre ci Sénégal ba léegi pour loolu mooy lan loolu mooy ban xeetu pas-pas yàlla nañu yàlla gindi te jubal wassalaamu aleykum wa rahmatullah